Bassirou Diomaye Faye président de la République bu Sénégal ak frère am ñoo nekk di lijjanti lépp luy gàcceel ak daaneel Ousmane Sonko. waaye Abdou Assis Faye magu Diomaye ak Mansour Faye rakkam toll nañ ci mbàllum kompaloo fa Macky Sall tolloon ak mbirum Adji Sarr. ah bon? benn administrateur. koo xamante ne mi ngi ci yëf yi. dégg nga. ce qui veut dire que ni. complot boobu dëgg la. te ci Ousmane Sonko la gaa yi jëm. Bassirou Diomaye Faye président de la République bu Sénégal ak frère am ñoo nekk di lijjanti lépp luy gàcceel ak daaneel Ousmane Sonko. man maa ko wax. te tey ma wax leen fii Sonko sël déglul li may wax nag nanga ko déglu. dama ne gàcce googu ñu bëggal Sonko ci ñoom lay tàbbi. te bu ay taat waree feeñ ñoom la seen taat di feeñ. man maa ko wax. dil bañ nekkoon mënta dem. wax naa leen fii ma ne leen Bassirou Diomaye Faye bu demee ba mën a taxaw ci mbooloo pour saaga Sonko lu mu koy def lii ci gën a tuuti. frère Diomaye moo nekk di wër ay audio ak i vidéo ak lu bon luy taxal Sonko te Diomaye ko sant. léegi yéen ma laaj leen coowal 2021 ñu ñëw ba heure bi lu ko ekkatiwaat bañ créé ay audio yi am na ci yoo xam ne dëgg la jëkkëru Ndeye Khady Ndiaye la am na ci yoo xam ne nit ki yëgut ko am na ci yoo xam ne ñoo ko préparé moo laa ci boppam jëkkëri Ndeye Khady woo na ko laaj ko mu ne ko mbiri doom yi boolewuma ko ci xaw ma ko ci boole dafa daw responsabilité am ci boobu waaye moo laa xam ne jëkkëru Ndeye Khady la woo ñoom ñaara wax li ñuy plan nag di ko yëkkati yépp mooy ne assemblée nationale mooy defar loi dana defar loi pour Sonko bokk su demee ba si taabulu Jomaay ñaari choix la Jomaay am signé ko Sonko bokk bu Sonko bokkee mooy deena bañ koo signé réew mi tàkk ñu ngi préparé chef armée noonu la tuddam ki jiite armée bi nan la tudd ci français ki jiite armée bu Sénégal nu muy tudd chef suprême bu armée bi moom leen préparé pour bu réew mi wàccee mu ñëw jël nguur gi mais duma sori ci boobu moo tax moo ëpp sécurité moo ëpp link ci réew mi right now Sonko ak Diomaye dañuy moytu wante ku ne nekk ci sa nopp mais Biram Diop la ñu préparé pour bu réew mi yëngoo mu ne ci xeet jël nguur gi général Biram Diop maa ngi wax ci biir wax nag mais dama bëgg rek ngeen déglu ma Sonko sël nee naa nante moo ma mën a dégg Diomaye bu assemblée nationale defaree loi pour Sonko jàll day am suwaawu nangu wala mu bañ bu nangoo mu jàll Sonko jël na réew mi bu bañee nag ne du jàll problème day am ndax booyi dañuy wàcc bu booyi wàccee problème am général bi leen bëgg a puus maanaam ñoom lépp lu ñu mën a def ba bool bi bu ci Sonko lekk moo leen gënal mais Diomaye ñu ngi koy nax gëmloo ko na ko mën nga éliminer Sonko te dafa impossible. dama koy wax benn affaire fii mu dégg ko. muy la na téye njabootam gi. njabootam. waaw Diomaye. ah njabootam nga ci président Diomaye. foofu sax président laa lay wax comme yow loolu nga mën a dégg. waaw lii ma lay wax laabiré la. gis nga sa rakk yii ak sa mbokk yii. ni ñuy duggee ci mbirum état. dafa ëpp. te man sax xam nga nag du may tudd ay turum jàmbur. boo xoolee ñaari soxnaam yii
waaw wax mën naa bari rek mais du ma jaar seen tur yi sax parce que séquma ak ñoom dara daanaka waaye Abdou Aziz Faye magu Jomaay ak Mansour Faye rakkam toll nañ ci mbàllum kompaloo fa Macky Sall tolloon ak mbirum Adji Sarr ah bon maa ko wax nag damay bañ muy wër lu sori su dee yëgoo ko yëgal naa la ko su dee yëg nga ko téye leen parce que affaire ay kompaloo yàq derub Sonko di ko tuumaal di ko yàq lu ci Macky Sall mënut waaw lu yéen a ko ci man te Ah te ñoom ñi ngi ci ñi ngi jël ay nit di leen yóbbu bitim réew di leen waxloo bëgg a waxloo ay wax yoo xam ne lépp ci kaw jëm yàq derub Ousmane Sonko la jëm waaw rakki famille Jomaay nag ñoo koy def téyel sa bokk yii parce que nag dama lay wax benn affaire même Abdou Aziz sa mag entreprise yooyu mu dem dafa jël ay part te yow nga nekk fonctionnaire Sénégal ba noppi dem bokk ci entreprise di def ay part ba mu neex la ngay gaaw di sensé waa tur wi loolu yëpp am na fi téyel sa mbokk yii parce que nguur gi mënoo wax a wax yow ba defaat fi beneen mandat te ñoom xam nañ ne nguur gi neex na bëgg nañ koo téye mais amuñu doole ju ko téye gis nga Jomaay nguur buy ñëw du say famille ñoo koy wuti andil la ko te wallaahi buy dem barki sëñ Touba buy dem sa famille yëpp buñ àndoon di ko téye du tax mu taxaw lenn rek moo ci am mooy ña doon kompaloog Adji Sarr kenn ku ci xajate ci Sénégal tey amul ñoom ñëpp daw nañ sa mbokk yii nag li may bañ mooy nguur gi jeex kuñ xool duñ siggi ñu mujj daw loolu laa leen yërëmane nañ ko moytu bu dee nag ay affaire wu ñu Mor Sarr yi muy wax noonu naan njagañaaw bëgg maa tiir dóor ci kaw njagañaaw njagañaaw ñoo la gën a mere ndax parce que ñoom seen way wi ngeen di yàq la ñuy bañ parce que léegi boo nee njagañaaw rek sa xel day dem ci maanaam nit maanaam dana am lu sa xel dem loo xam ne loolu neexu leen njagañaaw moom comme ni ko Mor Sarr waxe ay noobu la fa dëkk ay borom xam-xam ay jàmbaar ay nit ñu gore su demee ba nga xam ne nag daa am ku jóge ca dëkk ba waaw ñëw Sénégal gépp di ko gis ñi koy tudd di tudd ay wor waaw ba nga xam ne boo xalaatatee njagañaaw sa xel dem ci wor loolu neexul ña fa dëkk te ñoom dañ ñoo yey parce que yéen ba ngeen leen laajee am mairie dañoo bañoon ñun ñu ñëw dana leen a dénku pale ñu topp leen ci waaye xamoon nañ ne yoon ñi ngeen di def kot dañ ñoo yey rek waaw dañ ñoo yey ci yéen rek loolu amul benn problème mais daal man encore une fois loolu moom lii ma lay wax moom man maa ko wax fii Bassirou te preuve laa yor nag yu wóor preuve ci lan ci complot yoo xam ne famille Bassirou Diomaye Faye ñoo koy def ci kaw Ousmane Sonko gis nga ñoom dañoo war a arrêté gis nga ba ci fondation bii ngay wax man bi nga naan maa ko waxoon gis nga docteur Cissé yi ngay gis fondation bi la gis naa ku nekk di wër fu ne naan lii la fondation bi la xam nga fondation bi dafa dugalante ak affaire santé lool waaw ay ña nga ca cancer yaag tabaxi hôpital ak maanaam ci yooyu lañ jëm fondation bi dafa dugalanteeg santé lool directeur de la santé dugalanteeg Sonko lool te roof rocc ya fa war a am Sonko waru koo yëg waaw moo tax ñu rocci waa ji roof seen waay ju sant tiin pour bu ko defee ñi mën di roof di rocc te Sonko du ko yëg ok lii dong la salaam gars yi maa ngi leen di ziar bu baax a baax yéen a ngi am jàmm boo leen seetaanee vidéo bi abonné leen di like di partage vidéo bi sama gars yi yéen a gën a xam fan yi nag defuma vidéo quoi temps la amul woon mooy loolu sama gars yi déglu ngeen li nga xam ne Cheikh Ahmed Cissé wax na ko déglu ngeen li nga xam ne Cheikh Bara Ndiaye wax na ko man nag mosuma gëm ne man personnellement mosuma gëm ne Ousmane Sonko Bassirou Diomaye Faye dañu am problème quoi ba léegi nii man gëwuma loolu noonu mais damay dem ba mu yàgg may xalaat Cheikh Bara Ndiaye lépp loo xam ne wax na ko day yàgg rek mais danañ ko gis quoi xaw ma nag fan lay jëlee information xaw ma ay jinni ñoo koy wax xaw ma day def ay listixaar xaw ma dañ ko koy wax mais man daal Cheikh Bara Ndiaye lépp loo xam ne wax na ko avant muy egsi barke yàlla day yàgg rek mais danañ si teg suñ bët quoi nee na nag Bassirou Diomaye Faye frère am ak Mansour Faye xaw ma yaakaar naa loolu la wax nee na ñoom ñaar ñoo bëgg a complot Ousmane Sonko Ahmed Cissé ñëwaat confirmer loolu noonu déglu naa benn waaye démb xaw ma nan saar muy wax ay wax yoo xam ne Bassirou Diomaye Faye dañ ko doon séntu ci avion gis ko mu yëg ci sareetu mbaam barki yàlla Bassirou Diomaye Faye moom xaw ma kan la bettul mais man bett na moom quoi bu fekkee ne li nga xam ne loolu la gars yi di wax ni dëgg la non Bassirou non Diomaye sañul loolu quoi barki alxuraan man lii mënuma ko gëm Diomaye sañul xool ñuy complot Ousmane Sonko
ci lu bon Diomaye ñemul loolu quoi xolam xanaa du ko may loolu noonu 2021 bi coowal Sweet Beauté jógee Bassirou Diomaye Faye fii la doon xataraayu lu nekk mu dugg si lu nekk mu wax ko di def ay émission jot na TV ñépp di ko seetaan muy wax di xataraayu naan complot la dugg na fii génn fii chaque jour muy def ay émission di ci wax tey jii nii moom moo nar a taxaw naan day seetaan ñuy complot Ousmane Sonko surtout rakkam nag bi nga xam ne moom la bokkal ndey ak baay non loolu mënul nekk quoi man gaw ma loolu coolee bëri rek mais gaw ma loolu gars yi moom noo def ñuy jéem a génne ay information yoo xam ne wérul quoi tiktokeur yi kese sax bu ñu ko waxoon man sama yoon nekku si ay ñoom Mollah ay ñoom Ahmed Cissé ay yeneen gars yi quoi bu ñu waxoon loolu noonu ndax ñoom wax nañ fi lu ne wax nañ fi lu ne wax nañ fi ay genre fen bu ne fen nañ ko fi mais Cheikh Bara Ndiaye bi ko wax man loolu moo ma tiital donte nag gaw ma ko quoi mais sama xel xaw na ñaaw ci loolu noonu ndax Cheikh Bara Ndiaye da doon wax ñuy gis wax na fi ay fondation yoo xam ne jabaru Diomaye yi ñoo ngi koy waaj a def te lu avant muy egsi la ko wax xaw ma nag fan la ko yégee woon te ñëpp gis teg nañ seen bët instant lépp loo xam ne daal wax na ko dinañ ko gis man loolu moo ma ci xaw a tiital quoi mais bu desul dara ak lu dul ay Mollah Morgun ay yeneen gars yi quoi man ñooñu moom du ma leen considérer sax man du ma leen xanaa di dox ci TikTok bi sax ba dajeeg seen vidéo mooy tax ma déglu leen mais comme dugg YouTube nii wala dugg TikTok di rechercher pour seetaan leen xalaatuma ko xalaat am na yeneen yu may defi bu dul toog di déglu ay Ahmed Cissé ñuy fen di déglu ay Mollah Morgun muy fen man Mollah Morgun laa tasantel benn vidéo bi ci TikTok bi mu naa Ousmane Sonko moo jur doomu Ndeye Khady Ndiaye yi quoi jabaru jàmbur nga toog ne Ousmane Sonko moo jur ay doomam xool leen loolu rek pourtant am na ñu ko gëm de barki yàlla am na ñoo xam ne gëm nañ loolu noonu pourtant bu taalee live nii day fees delek ak ay nit barki yàlla non lii jaaxal na ma mais yàlla baax na bëggee naa leen gars yi abonné leen di like di partage vidéo bi sama gars yi ba ci beneen vidéo jaajëf sama gars yi